baba lañ fekk fofu rek man ngeen di yurnu man seen morom papa la de eh señor fils fils wa baba kay da am ko mala yoni ko yoni baba deglu mo bu baax nak wa sa yo suma la yonne nga jëndal ma ne la jëndal ma groupe nga jëndal ma petit cola groupe la so non baba zulo mi jënd petit cola bobu zulo da fat jéxo yo li nga sonni lan la papa yo senegal moy football ci kanam li may senegal li ban ma yow nga ne li may senegal la papa su may wax ngay tontu male dama lay ñuuste li mayo nigeria nga nan mayo senegal ci milli papa li may senegal la papa ban senegal def mus am mayo bu bari garab ni nga bété kuy bay ci milli la la ci mil papa li may senegal la wax ngay tontu dama lay ñuus ko ngay ma jango la la war jang xol li li dañu djoum parce que dañu jël logo senegal ñu foloké ko ci kaw mayo nigeria nga ñu fi ci mil bobu di ma su bay wax ngay tontu da lay musique bobu le musique la da lay makk ci bounde kay taxol fi lol wala ni ma senegal togal moy bouze da lay nous xaram ñu ni ma senegal da ñu ko ma senegal xala senta jango len ba bare no xey jang na ñu di daw jang ba bare nan li du may senegal mo ngi so étoile li la jogol li la li defu ñu ak gëna sox comme ñeeri jël ni xam so dugal ci bir ga sox té nga ñoomal bu ñëne la espèce de car rapide Je ne sais pas si tu es un homme. C'est le cas rapide.